ci suba teel sëriñ su mag sépp ak njiitu xeet wa gise ngir fexe rey lu yeesu ñu yeew ko yóbbu ko jébal ko pilaat boroom réew ma. bi nga xamee ne yudaa mi waroon yeesu gis na ne daan nañu ko mu am naqaru xol. mu dem nag ci sëriñ su mag sa ak njiit ya delloo leen 100 poset yu xaalis ne leen am naa bàkkaar ci li ma wóor nit ku tooñul ngir ñu rey ko. ñu tontu ko lu ci sunu yoon loolu yaa ko yëg. noonu yudaa sànni xaalis ba ca kër yàlla ga jóge fa dem takk buum ci baatam xaru. sëriñ su mag sa nag fab xaalis ba naan jaaduwul ñu def xaalis bii ci dencukaayu xaalis bi ci kër yàlla gi ndaxte njëgu deret la. ñu daldi diisoo nag jënd ca xaalis ba toolu defarkatu ndaaya ngir di fa suul doxandéem ya. loolu moo tax ñu wooye tool booba ba tey toolu deret. noonu lañu waxoon jaarale ko ci yonent yàlla yeremi am bi mu naan fab nañu 100 poseti xaalis ya mooy njëg gi bànni Israyil xayma woon ci nit ki ñu joxe ko ngir toolu defarkatu ndaaya ni ma ko boroom bi sante. ginnaaw loolu Yeesu taxaw ca kanamu boroom réew ma laaj ko ndax yaa di buuru yawut yi. Yeesu tontu ko ne wax nga ko. waaye tontuwul dara ca la ko sëriñ su mag sa ak njiit ya jiiñ. noonu Pilaat ne ko xanaa dégguloo lépp li ñu la jiiñ. waaye Yeesu tontuwu ko ci dara ba tax boroom réew ma waaru lool. ca màggal gu nekk nag boroom réew ma daan na may mbooloo ma ñu tànn kenn ca ña ñu tëjoon mu daldi leen ko bàyyil. fekk booba amoon nañu ku ñu tëjoon ku siiw te tudd Barabaas. bi nga xamee ne daje nañu nag Pilaat laaj leen kan ngeen bëgg ma bàyyi ko Barabaas walla Yeesu mi ñuy wax Kirist. ndaxte xamoon na ni kiñaan rekk a taxoon ñu jébbal ko ko. te it bi mu toogee sax ca jalu attekaay ba jabaram yónnee ci moom ne ko bul dugg ci yëfi ku jub kooku ndaxte tey gént naa ci moom te sonn naa ci lool. waaye sëriñ su mag sa ak njiit ya xiir mbooloo ma ñu laaj Barabaas te reylu Yeesu. noonu boroom réew ma laaj leen kan ci ñaar ñii ngeen bëgg ma bàyyi leen ko. ñu tontu ko Barabaas. Pilaat ne leen nan laay def nag Yeesu mi tudd Kirist. ñépp tontu ko ne daaj ko ci bant ba mu dee. boroom réew ma ne leen lu tax gantooñ la def. waaye ñu daldi yuuxu bu gën a kawe naan daaj ko ci bant. naka Pilaat xam ne du ci man dara fekk na sax yëngu-yëngu bi gën a am doole mu daldi fab ndox raxas ay loxoom ca kanamu mbooloo ma ne leen seet naa ci deretu ku jub kii nu ngeen xam def leen ko. ñépp tontu ko na deretam dal ci sunu kaw ak sunu kaw njaboot. noonu Pilaat bàyyi leen Barabaas mu dóor lu Yeesu ay yar jébbal ko ngir ñu daaj ko ci bant. bi ñu ko defee xarekati boroom réew ma fab Yeesu yóbbu ko ci biir kër ga. ñu daldi woo mbooloom xarekat ya yépp ci moom. noonu ñu summi ko solal ko mbubbum xarekat mu xonq cur ñu ràbb kaalaak dég teg ko ci boppam teg bantu xat ci loxol ndeyjooram sukk ci kanamam di ko ñaawal ne ko nuyu nan la yow buuru yawut yi. ba noppi ñu daldi tifli ci kawam fa bantu xat ba dóor ko ci boppam. bi ñu ko ñaawalee ba noppi ñu summi mbubbum xarekat ma solalaat ko ay yéreem yóbbu ko ngir daaj ko ci bant. bi nga xamee ne génn nañu ñu daje ak nit ku dëkk Sireen te tudd Simon ñu ga ko ngir mu gàddu bant ba ñu war a daaj Yeesu. ñu ñëw nag fa ñuy wax Golgota bi tekki barabu kàngu bopp.
bi ñu fa àggee ñu jox ko biiñ nu def ci lu wex, waaye bi mu ko mosee nanguwu ko naan. noonu ñu daaj ko ca bant ba. ñu daldi séddoo ay yéreem tegoo ko ay bant, ba noppi toog fa di ko wottu. te it ñu teg ci kaw boppam mbind mu xamle lu tax ñu rey ko. mu ne, kii mooy Yeesu, buuru yawut yi. booba it ñu daajaale ak moom ñaari taskati réew ma, kenn ca ndeyjooram ka ca des ca càmmoñam. ña fa doon romb di ko xas, di wëcc seen bopp ndax sib ko, naan, yow mi mën a toj kër yàlla ga tabaxaat ko ci 3 fan, musalal sa bopp. boo nekkee doomu yàlla wàccal ci bant bi. sëriñ su mag sa ak xutbakat ya ak njiit ya it di ko ñaawal, naan, waa ji musal na ñeneen te mënul musal boppam. ndegam mooy buuru Israyel, na wàcc léegi ci bant bi nu gëm ko. ginnaaw dénk na boppam yàlla, kon na ko yàlla musal bu ko soppee, ndaxte nee na, maay doomu yàlla. taskati réew ma it ya ñu daajaale ak moom di ko xas noonule. la tàmbalee digg bëccëg ba ci tisbaar réew mépp lëndëm. noonu ci wetu 3 waxtu Yeesu daldi woote kàddu gu dëgër, naan, Eli, Eli, lama sabaktani. liy tekki, sama yàlla lu tax nga dëdduma. ñenn ña ca ña fa taxaw nag bi ñu ko déggee ñu ne, mi ngi woo yonent yàlla Iliyaas. ca saasa kenn ci ñoom daw jël aw sagar capp ko ci bineegar, mu teg ko ci kaw bant, jox ko mu muucu. waaye ña ca des ne, bàyyil nu seet ba xam Iliyaas dina ñëw musal ko. noonu Yeesu woote waat ak kàddu gu dëgër, delloo ruwaam yàlla. ca saasa ridoob barab bu sell ba ca kër yàlla ga xar ñaar, li dale ci kaw ba ca suuf. suuf si yëngu, doj yi toj, bàmmeel yu ubbeeku. te ñu bari ci jëmmi nit ñu sell ñu dee dekki. te ginnaaw ndekkiteel Yeesu ñu génn ca bàmmeel ya, dugg ca dëkk bu sell ba, te feeñu ñu bari. noonu njiitu xare bi ak ñi ànd ak moom di wattu Yeesu, bi ñu gisee suuf si yëngu ak li xew, ñu daldi tiit lool ne, ci dëgg kii doomu yàlla la. amoon na fa it ay jigéen yu bari yu leen dànd di seetaan, te ñoo jóge woon Galile ànd ak Yeesu di ko toppatoo. xamee nañu ci Maryaama mi dëkk Magdala, ndeyu Saak ak Yusufa ak ndeyu doomi Sebedeya. ca ngoon amoon na taalibeeb Yeesu mu ñëw, tudd Yusufa te dëkk Arimate, ku bari alal la woon. mu dem ca Pilaat laaj ko néewu Yeesu. Pilaat santaane ñu jox ko. noonu Yusufa fab jëmm ja laxas ko ci càngaay lu set, dugal ko ca bàmmeel bu bees ba mu yettaloon boppam ciw doj. mu bërëng doj wu mag ca buntu bàmmeel ba dem. fekk Maryaama Magdala ak Maryaama ma ca des ñoo fa toogoon janoog bàmmeel ba. ba bët setee nag ca bés ba topp bésu waajal ba, sëriñ su mag sa ak farisiyen ya dajaloo jëm ci Pilaat. ñu ne ko, boroom réew mi, fàttali ko nanu ne ndaxkat booba waxoon na bi muy dund naan, gannaaw 3 fan dinaa dekki. danoo bëggoon nag nga santaane ñu wottu bàmmeel ba am 3 fan, ngir bañ taalibeem yi ñëw sàcc néew ba te yégle ne dekki na. bu ko defee ndax bu mujj boobu dina yées bu jëkk ba. Pilaat tontu leen, am leen ay wattukat a ngi nii, dem leen wattu ji ko ni ngeen mane. noonu ñu dem tëj bàmmeel ba bu wóor, ñu tay ca doj wa màndarga teg fa wattukat ya.